man bi ma si liiree combat bi liir signature bi yëpp dama ne Balla Gaye tey dina daan Siteu jël bu rëy bu kenn dul wax bu ko daanu man dinaa génn réew mi mbaa ma bàyyi wax. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. waaye combat royal bi tey laa bëgg ñu tàmbali ko muy diggante Balla Gaye 2 ak borom Dionewar ki nga xam te ne moom mooy Siteu. Diaz nuyu naa la après jàll ci waxtaan bi. waaw maa ngi lay nuyu di la bëggee di bëggee waa coow lu Sénégal di rafetlu seen liggéey. di rafetlu information yi ngeen di génne àdduna yëpp leen bàyyi xel maa ngi lay siyaar bu baax tey Salim. Diaz tey combat bi. bëri na enjeu seen open press neexoon na. seen face à face neexoon na. ñoom ñaar dëkkante nañ. te Siteu gis naa mu ñeme Balla Gaye ñeme boo xamante ni. daanaka mel na ni faanewu ko tey ban jàngat nga am ci combat bi tey kan nga ma mën a wax tey moom moo nekk favori ci combat bi nga xamante ni la ñuy démarrer ko. waaw xam nga combat bi moom bu dee favori moom Balla Gaye leen gën a gëm ne mooy favori comprendre nga. parce que mooy mbër ma nga xamante ne dina li mu bëgg ci làmb da koy def Siteu xam nga ne mbër muy xaar la. et puis mbër la ma nga xamante ne teg stratégie pour génn ci combat bi bañul ba niil mais Balla Gaye mbër la ma nga xamante ne niil taxu ko jóg parce que musta niil comprendre nga bu amul défaite dina am victoire mais Salim naa la wax benn affaire tey de. Balla Gaye dina daan Siteu jël bu rëy. Balla Gaye bu daanul Siteu moom damay bàyyi làmb ba ma génn réew parce que ni ma gis Balla Gaye ak fi mu toll man gëm naa ne Balla Gaye tey dina daan Siteu jël bu rëy. xalaat nga 19h. 19h xalaatuma dara lu dul Balla Gaye daan ko jël bu rëy nit ñi dem seen yoon loolu laa gis faraluma Balla faraluma benn mbër comprendre nga. mais dama ne man li ma gis man sama gis-gis. Balla Gaye tey dina daan Siteu jël bu rëy. moo teg loolu. parce que mbokkam entraîné jàkkaarloo Modou Lo xeex ak moom ba combat bi jeex nga bëgg ni Balla Gaye da koy. waaw parce que fi ma ko teg mooy kat dama gis tey Balla Gaye beneen Balla Gaye ci combat bi Balla Gaye bu dal Balla Gaye bi nga xamante Siteu sa buy wax da koy reetaan parce que loolu mooy wane que ne man kii yëngalu ma parce que parfois mbër yow yaay may ñu lay seetaan confiance man bi ma si liiree combat bi liir signature bi yëpp dama ne Balla Gaye tey dina daan Siteu jël bu rëy bu kenn dul wax bu ko daanu man dinaa génn réew mi mbaa ma bàyyi wax. non c'est vrai parce que dama gis lu leer Sénégal nañu bàyyi bu nit di wax ñu naan sëriñ nga wala du sëriñ dama gis lu leer li ma won xam ne kii na ko daan jël bu rëy bu fekkee yàlla li mu doon maye nanguwu ko tey Balla Gaye dina daan Siteu jël bu rëy bu kenn dul waxati. yaa ko wax maa ko wax bu daanee lépp day siwaatal fi ma ne man ma assumé li ma wax. est-ce que gis nga Siteu. état forme li ma wax tey gis na bi ma reeloo sax mën naa ma gis nga Siteu ak gisuma Siteu maa gis ñoom ñaar lépp mais li ma gis ci Balla Gaye moom ma gën a doy ko li ma gis ci Siteu lamb du fuuñ di mer di nangal lamb stratégie la te Balla Gaye stratégie bu doy waar lay indi ci combat bi. nan la koy daane. waaw mais man tey xam nga bëriwuma et puis nekkuma ca lamb ja mais dama ne li ma gis man ak li ma gëm Siteu bi ñëwul Balla dina ko fekk si te boo moytuwul dina ko jàpp dina ko daan. te li ñuy wax lu garaaw la nga xamante ne Balla Gaye war na ko mbër yu bari man Balla Gaye mën na xeex mënul xeex mais gëm naa Balla Gaye duma ko pare doo koo jàpp daan ko wala ñu daje Balla Gaye nax ko daan ko. mais Dia Siteu léegi mën na xeex de. waaw mais ku la njëkk ci làmb ëpp la ay sagar Siteu mën na xeex mën na bëree mën na arrière mais dafay affaire mais dama leen ne li ma gis tey ci Balla moo ma gën a doy li ma gis ci Siteu. ci état physique bi nga wax. état physique bi laay waxee ak ci xel mu ndax xam nga tey mbër tey mën nga ñëw ci signature wala nga ñëw ci làmb mais ni ngay dundee ak ni ngay comporté wala nit ñi di xool xam ne kii nii victoire mu ngi ci loxoom. mais làmb mën nga dem ba ci saako yi dindi. loolu mbiru yàlla la mbiru yàlla ngay wax man li ma wax mbiru nit laay wax ak mbiru sama gis-gis bopp man Balla Gaye tey day daan Siteu li yàlla def ca biir géej ba loolu suñu borom la mais Balla Gaye man dama gëm ne tey day daan Siteu. ci gàllaaj wala non ci stratégie rek ci wane ko ne man maa la mag maa la dàq bëre maa la ëpp sagar maa la ëpp fit. tey duñ ko gis lamb ju doy waar tey. man da nga jàpp ne ni ñu jàppee woon kii combat bi mu mujjee jóge. Tapha Tine. waaw loolu moo tax nga gëm ni mën na jàppal. waaw non xam nga man du ma gis ci lu mu jàpp ak lu mu jàpp parce que man gëm ma sax affaire yu jàpp ak ay jàpp ak yooyu man gëm ma yooyu parce que mosuma jàpp comprendre nga mais li ma gis man ci doole ak ci xel ak ci communication stratégie. tey day leer na signature bi Balla Gaye ba doon mbalak Siteu day parce que lii nawle wu ko day xam ne kii mënumaa yëngal tey loolu ngay gis tey beneen lamb parce que Balla Gaye du gaañu duñu ñoom boo naan ki fi dàq bëri Sénégal Balla Gaye ngay wax kon tey fi mu toll ci làmb mooy bu mooy booy chance ñu daan ko booy wartu koo daan. Modou Lo nan lay nekkee
roi des arènes nga di Balla Gaye moo daax bëri ci làmb. waa nekk tey nekk roi des arènes taxul tey par exemple ñu nga ne diw moo dàq moom mooy meilleur footballeur mais est-ce que moo dàq football ci monde bi am na ñeneen ñu fi jaar ay Pelé jaar nañ fi ay Roméo Maradona ñëpp jaar nañ fi mais tey monsieur la ñuy wax mais Balla Gaye laa gën ne moom moo dàq bëri ci Sénégal te tey dina ko prouver te dina ko wone teewul nag Modou Lo li ko yàlla may dañ ko koy yéene parce que dafa jot pour mu yor ko mais Balla Gaye moo dàq bëri ci làmb ji te tey dina ko wone incha allah bu leer la kay mu nga taale caméra yi bu làmb ji jeexee ñoo taalaat caméra yi maa su ne fu leer laa taxaw mbaa du ma la woo ngay daw wala du ma daw man sénégalais xawoon ma ci daw musuma daw fenn man maa wax boo ñëwaatee ma wax leen boo ñëwee ma wax leen fu ma ko teg boo ñëwee ma wax fu ma ko teg bu ko daanee wax la bi mu ko daanee stratégie lu ci am ma waxaat la leneen lu bokkut ak li ma wax nii bëri nañ ko ba noppi Balla Gaye daan na ko ba affaire yi jeex dañuy eggali ne rek waaw lancement bi jaar na bu yàgg film bi mooy daw mais gis naa mu rendre hommage Tyson bi ñu keroog bi ñu demee di répétition bi ci affaire ni ko kan Balla Gaye waaw mais xam nga Balla Gaye Tyson dafa doon nit ka nga xamante ne tey bu naan bàyyi mbër yi mooy Balla Gaye mooy Tyson comprendre nga Tyson dafa am lu mu wone ci làmb am tey xanaa xamuloo mbër yi sax li ñu waroon exploité ak fi ñu waroon toll wuñ fa bi Tyson yegsee ci làmb ba liggéey bi ñu toll mbër yi bi ñëwee dañoo wàcce loolu mais yokkuñu tey fi bu fi Tyson continué woon nekk dina dem ba yeneen sponsor dina wàlliwaat ci làmb ji Tyson bu mu demee loolu bëri yàqu ci làmb ji te l'essentiel nag léegi nag loolu dañ ko war di laal na hommage bu ñu demee bay laal ay ba tey Tyson li mu laal ci kase ba léegi booy laaluñ ko Tyson bokk na ñu fi njëkk a fayee ko ay 200 millions te loolu ba léegi kan nga dégg mu fayee ko loolu dégg ko fi kenn comprendre nga kon l'essentiel mooy ko loolu du Balla Gaye kese dégg la dafa def li mu war a def mais du Balla Gaye kese képp kuy mbër war nga rendre hommage à Balla Gaye comme képp kuy artiste ni muy rendre hommage Youssou Ndour muy rendre hommage Tyson parce que Tyson liggéey na fi la nga xamante ne tey kenn du ko naataable ci réew mi quoi loolu dañ koy rafetlu mais Balla Gaye génnee ci combat bi nga xamante ni tey combat la boo xamante ni ñu ci bari ñoo ngi taxaw di ko xaar fayal na ko mu dem Paris gis nañ Aziz Alain Ndiaye ni mu ko taxaw mais ñu ci bari Aziz ni mu taxaw ci digganteem ak Balla ñu ci bari sénégalais yi dañ naan waru ko def lu tax mu koy def est-ce que jàpp nga ni loolu c'est normal ñoom ñi tëgg làmb ji ku ne xam na ne bàyyi Aziz tëggul bàyyi moo tëgg mais ni mu taxaw ci côté Balla Gaye est-ce que jàppoon ni loolu waru ko mën a dafa waroon na taxaw taxawaay njaaxaanaay wala jàpp nga ni am na droit comme yooyu jowaay bi mu dëkk fa la dëkk mu jàppale ko waaw xam nga il faut ñu comprendre que ne comme tey rek man sama liggéey damay chroniquer ci artistes yëpp mais tey boo nee xaritu Diaz da nga naan Amady Badiane la comprendre nga suma xarit la mais yàqalu ma may dem ci Momo yàqalu ma may dem ci Pape Diouf yàqalu ma may dem ci keneen nit da ngay xam am sa xaritu bopp da ngay am sa nitu bopp ba nga xamante ne yàlla mooy boole ñoom mën ngeen yàgg xamante mën ngeen bañ a yàgg xamante parce que yàlla day la ay nit rek boole leen Aziz Ndiaye ak Balla Gaye ni ñu mel ak fi ñu jaar ba toll fi ñu toll même bu ko doon tëggal ak keneen sax teewul seen xarit bi ak seen ànd bi jàppalante bi day ànd Aziz Ndiaye ku ko xam-xam ko ci lu baax mu yàgg a jàppale ay mbër wala mu yàgg a liggéey pour réew mi digganteem ak Balla Gaye moom nañ ci wax ju rafet rek te képp ku bëgg xaalis Aziz Ndiaye tëgg la ak Balla Gaye demal liggéey parce que làmb liggéey la comprendre nga boo daanoo boo mosoo gis ku daanu ñu ne da ngay am 100 francs boo daanoo li muy fay mbër mi dañ lay fay wala boog seen kase li ñu wutee du bari làmb liggéey la boole nan leen génne xaalis dem leen bëre bàyyi leen même bu ñu tëggoon làmb ji ci biir kër Balla Gaye yow mbër mi war ngaa mën a dem bëri ji quoi parce que làmb la rek sport la dañ ko jàppee sport dañ ko jàppee affaire lii farfar loolu ak lii di quoi man Aziz Ndiaye mu ngi félicité ci li muy def de parce que fi mu toll bu leen promoteur defal noonu làmb weesu na fi moom li ñu ko laaj ak ñu avancé comme yaa ni Balla Gaye mooy daan li ci kanam di rawul bët alors ñu ñëw ci combat démb bi nga xamante ni muy combat spécial bi doxoon ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass fi ñu ko njëkkee mooy est-ce que tey Ada Fass c'était raisonnable moom mu jël defet boobu nga xamante ni tey moom la jël ci digganteem ak Ada Fass te ñu ci bari daf ko yaakaar amoon yaakaar Liss Ndiago moo jël kii bi defet bi moo jël defet bi est-ce que bett na la waaw non bettu ma parce que mbërum Dakar la doon bëreel bettu ma ndax mbër mi mën a bëral la doon bëreel bettu ma ndax mbër mi nga xamante ne vraiment bu utiliser li nekk ci moom et puis bu gëmee boppam bàyyi caaxaan amul benn mbër bu koy téye ci làmb ji Ada Fass ñi ko daan yëpp da lay leer ne dafa nekkoon ci ay jafe-jafe mooy di dugg ci lu ko neex di dox lu ko neex coow lu topp ko mu stressé wu mais Ada Fass bu taxawee mystiquement taxaw lambement physique lépp Ada Fass kenn mënu koo daan ci làmb ji Liss Ndiago dañ ko war a daan waaw dina dégg lu nekk nag mais na xam ne dañ ko war a daan ko rek mu jeex mais combat bi lan nga jàpp ne ci la jeexee lu ci bari nee nañ
mystique daf ci feeñ. lu ci bëri ni même bi muy tuur sax. boo xoolee kanam gi ba ci Laurent am na saa mu jékki-jékki ñëw. naan ko bàkkul jàpp ni gàllaaj daf ci feeñ. gàllaaj feeñ ci mën moo ci feeñ. da ko mën daan ko parce que xam nga làmb parfois ci bëre lay jeex lu mu mënti demee ci bëre lay jeex. ah gàllaaj tamit ci bun la non mais non bun nangoo bëre xam nga tamit wax daa am fu muy tegu làmb ci bëre lay jeex parce que làmbantu la ba daj làmbatu ba daj la comprendre nga boo ñëwee nag ñu fay la xaalis fay sa morom xaalis nga xoole ban jàpp la daan la ci làmb lañ la daan parce que ci biir làmb nga doon bëree. Ada Fass boo xoolee man li ma gis mooy que Liss Ndiago dafa ñëwoon pour face à face ak waa ji jéem a xeex ak moom Ada Fass ci la ko nax jàpp ko daan ko jël bu rëy affaire yi jeex parce que ñëwutoon pour xeex dafa ñëwoon pour daan boo xoolee làmb ji. parce que bi loxo jóge nee na ko mënoon naa xeex waaye comme daan moo gën a gaaw ma bëri moom mu gis fu mu ko daane daan rek. parfois gars yi ni ñu demee yàggal nit ñi naan dama koy duma. maanaam nit ki boo gisee que ne jàpp ko daan ko mooy gën a yomb ci yow jàppal daan maanaam dóor bokkul ci bëre mais pour ut buntu la mbër boo jàkkaarloog moom première buntam tëju li ngay njëkk a def mooy sànni benn gauche wala sànni droite pour buntu yi tijjeeku bu mbubb yi tijjeekoo nga mën a dem ci tànk mbaa nga mën a yegg ci kaw takk mbër mi jàmmarloog moom mais boo gisee dafa daw jël wetam rek takk ko mu xam ne da koy yóbbu benn ko mu bañ mu nooju ko ci suuf mu daal làmb ji jeex te loolu moo gën a yomb ci moom. te gisoo ci daal benn gàllaaj wala jàpp benn mystique dafa nga jàpp ci bëre la bëre moom ci la ko daan ci bëre ak mën ko ci la bëre moom daan ko ak dañ koy muus parce que mbër yi parfois dañuy gën a muusante di nga jàkkaarloog mbër xool ko ne mbër mi nekku fi wala nga jàkkaarloog mbër xalaat ne mbër mi ngi calcul lu bari ci biir calculam nga jàpp ko daan ko. mais jàppoon nga ne Ada dafa ragal Liss parce que ñu ci bari loolu la daan wax bi ne face à face saa waay daf koy épaulé di ko bu max xam nga wax gi ne mu wax ko mais Ada ni tekk rek Ada stratégie la doon def ak moom mel daf ko ragal wala jàppoon nga ne daf ko ragal en vrai. waaw mbër xanaa xamuloo mbër dina ñëw ci làmb toog ne tekk mbër mi di sabar yi mais mu ngi calcul nan laay benn stratégie laa war a teg ba daan kii xanaa xamuloo sa biir communication rek daan nan la avant làmb ji ci sa biir communication rek parce que mbër dina la sërëxal benn affaire ne la 10 minutes laa la may nga ne ko 10 minutes làmb ji bu ñëwee automatiquement yow 10 minutes yi bi la mayoon ngay xalaat yow fekk moom nekkul foofu mu ngi feneen voilà moo tax mbëri nan ñu muus et puis du ay conseils yi leen di conseil ñu bàyyi seen xel bari ne dañ jàpp ne làmb wax kese la làmb stratégie la te stratégie bi ñu ñëw ci signature day dem ba ci biir làmb ji c'est très important Liss dañ koo mën daan ko jàppuñ ko ci mystique naan lu doom deful dara gis nga bu daanoon moom dañ naan moo mën sawaay wala boog dafa am gàllaaj mais dañ koo daan na dem defaruwaat xam ne xale la avenir am mu ngi ci ginnaawam mbooloo ma di bàyyi la waaw non xam nga làmb kun daan nga bàyyi kun daan bu la tegee micro nga ne bàyyi naa mais boo demee sa ginnaaw xam ne yow liy defar sa ceeb ak sa ceeb bu mbokk làmb la di nga dellu si waat bëre bu kenn fontoo làmb ji mu ngi fi te du fi jóge boo bàyyee gars yi dañuy continuer mais liy defar sa ceeb ak li la may nga toll fii ba ñu mbooloo topp la mbooloo moom la yaakaar liy tas seen yaakaar du daanu bi nga daanu liy tas seen yaakaar mooy bàyyi bi ngay bàyyi est-ce que gox ba nga dëkk dinañ amati mbër defar leen seen xel mi te dellusiwaat xam ne li ngeen nekk liggéey la job la moom ngeen am amoo leen beneen boobu bàyyi loo def dellusiwaatal amoo beneen métier làmb nga am daanu bu mu tax du xas du dara ki la daan da laa war a daan ki la daan mooy mbërum Ndakaaru ki la daan mooy Ada Fass kuñ ko booleel doo nelaw bàyyi ci xel bu baax te dellusiwaat liggéey sa liggéey. mais day mel ne Ada yaa ngi koy wax léegi dafa ñëwaat dafa maanaam ñu ci bari na wax Ada dañ ko soirée na Ada du nekk champion xam nga mais day mel ne léegi dafa changé carrément day mel nag da doon waxtaan ak moom wala peut-être moom moo dem ba xam ni tey am nañu yaakaar ci moom parce que boo xoolee mentalité Ada léegi dafa doy waar. xam nga waxoon ñëw na fi émission man la Ada Fass maa ngi gis ci moom la nga xamante ni moytuwul dara dina ko dal. c'est vrai xam nga waxoon nañ ko fi. avant ñu ko jàpp. très bien yàggul dara ñu jàpp ko man lu ma lay wax du ñëwagum nee naa la Ada Fass mbër la ma nga xamante ne man dama ko gëm parce que dafa doon xale ba nga xamante ne talent bi mu am ak doole ji mu am ak yaakaar bi mu ñu yaakaar ci moom bu tegee ci mbirum yoon rek day dem yoonam soirée nag yàqul kenn bu ci boo amul làmb mun nga dem déggee dem sa yoon mais juste que boo amee làmb toogal éduquer sa làmb bu jaree ay benn 6 mois wala 2 mois bi nga xamante ne am nga ko làmb nga toog nekk say entraînement toog ci sa kër déglu ay conseils teelu tëdd am nga lépp sa biir kër am ngay soxna am nga lépp kon toogal xoolaat sa bopp liggéey loolu laa la waxoon ci Ada Fass te bi ñu ko defee gis nga affaire bi ni mu demee quoi. léegi fan la jëm Ada Fass lan la nekk ci kanamam. li nga xam te ne moom la war a yaatal parce que ku ne xam na ni tey
mu ngi prouvé ci defar la jóge mais daan na ki nga xamante ni tey peut-être bokk na ci ñu ëpp supporter ci làmb ji mais gis ngeen Diop 2 ñu nee na ñoom ñaar combat la ku ne xam ne Diop borom soow bi am na mbooloo te ñëpp bëgg nañ ko te mën na bëri est-ce que jàpp na ne noonu combat Ada Fass wóoru ko mbooloo Ada Fass ci kaw la jëm Ada Fass Modou Lo la war a dajal non c'est vrai man dama lay wax li war a nekk moo war a ne xam nga tey Modou Lo di fi nekk rek mel ni ku aji màkk wala nekk ku jëm màkk di ñëw wala wax na ko waaw non mais moom du sëriñ moom mbër la am na tooyalaat ngembam dellusiwaat may booy sens Modou Lo bu ñu fontoo suñu roi des arènes nga yor man mii doomu Parcelles laa comme yow Parcelles gi laa dëkk fi laa yeewoo mais dama la ne doomu ndey tooyalaat sa ngem bu ñëw ci biir làmb ji may booy sens li la tereel bu ko bàyyi ginnaaw mais bul toog sa kër rek ne may roi des arènes mais kan ngay bëreel mais léegi mu jël Sa Thiès wala mu jël koo ci gis wala Ada Fass waaw xam naa ne pour mu jël Sa Thiès du yomb ndax kër googu xam naa kër googu da koy muslu mais na jël Ada Fass waaw na jël Ada Fass parce que Ada Fass moom tey yaakaar naa ne bu doon mayee sa Ada Fass lay may kon na jël Ada Fass mais que boobu yombul ak kii gënul kan Sa Thiès gënul waaw non xam nga problème bi mooy que yomb naa bu yombul bu jógee ci Ada Fass mun na dem ci Sa Thiès wala mu jël Sa Thiès dem ci Ada Fass mais ñaar ñoo taxaw buntu këram di ko xaar te daje nañ wax na ko daje nañ Côte d'Ivoire mu ñaan ko ne ko may ma revanche léegi nag Modou Lo na may xale bi revanche bëri parce que lamb parfois il faut ñu comprendre que ne ñaar moo am ci lamb mooy nga may nit ki chance wala lamb boole leen léegi Modou Lo kan la ko lamb boole na ko Sa Thiès lamb boole na ko Ada Fass ñaar ñooñu mënu cee génn lamb boole na ko Sa Thiès lamb boole na ko Ada Fass ma yokk ci keneen boole na ko Tapha Tine parce que mos a bëri Tapha Tine nee nañ dafa ragal Tapha Tine waaw mais xam nga problème bi mooy que Tapha Tine parfois li tax mbër yi di ko daw mooy que daan kook ñàkk koo daan du am benn coow bu mu lay jural comprendre nga loolu tax mbër yi di ko xaw a daw parce que mu ngi mel ni nga nekk sa yoon rek benn weñ ñëw nga falax ko dan naan falax na weñ bi rek comprendre nga coow loolu la Tapha Tine amul yow nga Tapha Tine la non du question yëpp Tapha Tine mais damay wax tam tey ni ma koy imaginer rek comprendre nga tey par rapport ak boobu bi ma xëyee ñay ak boobu bi ma xëyee weñ du benn weñ day ñëw rek naaw ñaar da nga koy laal ñu xam ne laal nii lay def day très bien voilà léegi dollar la léegi nag day yéeg ko wàcc mais tey mu daanoon benn Sa Thiès mu jëloon benn Sa Thiès wala mu jël benn ku ci mel ni Ada Fass loolu coow lu rëy lay jël ci réew mi Liss Ndiago waaw mais Liss Ndiago wàcc na Liss Ndiago nekkatul foofu mun na nag baaxaayam bëgg a yëkkati Liss Ndiago mu yëkkati ko mais lamb bi ñu ko booleel Ada Fass la ak Sa Thiès noonu ko lamb boole te mënoo cee génn ñooñu fexeel may leen chance xale yooyu sa Balla Gaye yaari mooy daan Siteu bu ko daanee bu ko Balla Gaye laajee loolu mooy combat royal waaw ñoom foofu tey par exemple xam nga tey moom nee na du bëreeteeg Balla Gaye gars yi loolu la ñu wax du bëreeteeg Balla Gaye waaw est-ce que Modou Lo moo ko ay famille mën nañ ko wax wala dara affaire maa ngi dégg détails yooyu mais l'essentiel bi mooy que maanaam lamb tey soofu mënu fa génn mënut a génn ci Balla Gaye mënut a génn ci Siteu mënut a génn ci Sa Thiès mënut a génn ci kii ku ci mel ni Ada Fass parce que ñooñu ñoo nekk ci lamb instant bi ñoom ñooy ñuy briller waaw te lamb parfois nga bëreeg ñuy briller moo gën bala ngaa wàcc ci suuf feneen di jël ñeneen. te ban moo ngay adressé sénégalais yi. ak Baye Ndiaye mi nga xam te ne moo tëgg lamb ji. ak sénégalais yi tey ñu ci bëri na lamb agression bi daf ci bëri dañuy këf xale jigéen ñi ñu toj oto jàmbur yi te lamb dafa neex parce que dimanche ñëpp dañuy sañse samedi bi gisoo dem ñëpp dañuy sañse ñuy jaay ku dem seetaan yi lamb ji xam nga mais yenn affaire yi ci am ban message nga leen di adressé. waaw ñu créé rek lamb police lamb lañ war a créé. police lamb mooy maanaam ñu am benn police ba nga xamante ne tey bu ci lamb la nekk mooy que lamb lay protéger. mooy tey bu bër mi bëree ba pare ñu def benn convent ba nga xamante ne ci police lamb lay jóge ñu gungeel mbër mi ba ci këram et puis police lamb boobu ñoom policiers yooyu ñoom ñooy nekk ci biir lamb ji ba ci mbedd yëpp fi lamb ji am goxaat bi yëpp ñoo fay partage seen nit teg fa seeni oto sécurité foofu. parce que gis naa police nationale. gendarmerie. gis naa ni ñu jàpp ci affaire yi. moo xam dañuy ànd ak mbër yi. dem jëli leen seen kër def leen combat seq oto mbër mi xam nga. bu ñu paree tamit noonu la ñu yóbbuwaatee ñu ne liggéey boo xam te ni liggéey exceptionnel la. te ku ne xam ne dafa metti ndax violence bi ci am te lii nga aussi tamit message bu important la boo xam te ne peut-être bu ko ñenn ñi déggee yenn promoteurs yi dinañ ci bàyyi xel ak képp koo xam te ne liggéey ci làmb. waaw xam nga biir làmb ji stade bi ñu tabaxal mbër yi dafa am benn poste police ba nga xamante ne ci ñoom ci sécurité boobu la ñuy dox et puis ci biir làmb ji fi ñu defar mbër yi pour ñu fay bëri arène bi dafa am ay caméra surveillance
yi nga xamante ni fépp foo toog ñu ngi lay gis ci biti lamb ji ci stade bi ba dem ci kaw dafa war am ay caméra yi nga xamante ne foo defee affaire bi ñu lay gis parce que il faut ñu tollootoon ci nit di génn di def sécurité mais léegi dañoo toll ci yenn réew yu développé yi nga xamante ni dañuy jël fépp def fay caméra ba fépp fu nit nekk boo ko defee loo wartu def mën la mën a jàpp il faut ñu jug ci côté boobu et puis ñu ngi leen di féliciter ci leen def lu baax la mais ñun suñu liggéey ñu ngeen ko war a def police bu jëlu sécurité comme mooy jël sécurité réew mi mais que tamit sénégalais ñun ñoo war a changer suñu mentalité xam ne lii sport la dëgg la mbër mi dina ci gagné ñi ànd moom dinañ ci gagné comprendre nga mais ñu changer suñu doxalin maanaam gën a yeddaat suñu bopp parce que tamit yenn coono yi teg police yi ak seen nawle liggéey ba wàcc nga di ko kar nangu yëfam est-ce que tamit ñàkkul ni sénégalais yi ñoo amul civisme en vrai waaw mais xam nga loolu mënoo koy jëlee parce que dëkk boo dem am na loolu agression yi am na fa maanaam tey boo demoon Marseille tey xam nga tey moo gën a développé Sénégal ci France la mais tey da ngay gis agression yi nga xamante ne tey ay nit ñoo ko fay créé yoo xam ne sa dëkkul sax si dëkk bi ay naar la ñuy doon comprendre nga maanaam agression am na fépp mais juste que ñu organiser wala boobu ñu ut sécurité bu doy ak tamit nit ki nga xamante ne yaa ngi génn maman làmb nga ba yow nag naka la làmb di amee ngay génn foo jëm am ñoo xam ne amuñu information waaw mais tey wala ñuy liggéey ci alentour làmb bi waaw mais tey ñu toog ba làmb ji jeex ba mu guddi wala benn affaire wala ñu jéem a ñu may leen benn temps teel a liggéey teel a wàcc ñibbi si kër loolu solution la tamit bu demee ba làmb tey di ñàkkal nit ñi seen liggéey mais loolu aussi tamit est-ce que tey ñu ci bëri tey heure bi ñu ko def tey ñu ci bëri noppal na leen mais teewul ba tey agression day am waaw mais xam nga problème bi mooy ba def ko 18 heures Salim kii def lu bon mënoo fexe ba du def lu bon mais l'essentiel bi mooy que ñu jël sécurité réew mi Sénégal sécurité bi mu war am amu ko tey Sénégal tey li gën a garaaw mooy que tey boo fi génnoon tey di dox mën nga dox fii ba Dakar doo gis policier bu taxaw wala policier bu taxawee benn oto lay xaar wala particulier pour encaisser ko comprendre mais juste que dañoo war a def policier yi nga xamante ne dañuy xool kaaraange askan wi tey xanaa xamuloo tey par exemple tey biir Europe di nga dox ba sonn te doo fa gis agression wala di nga fa gis agression wala boog doo fa gis accident yu bëri doo ko gis parce que day leer que ne takk der yi ñu ngi ci kaw tali bi te ñu ngi xool nit ñi ni ñuy doxee ni ñuy waxee comprendre nga léegi nag sécurité réew loolu la il faut foo tourner gis poste police wala foo tourner nga gis policier yi ci mbedd mi loolu c'est pas ne day faj lépp mais dina wàññi lu bari quoi. daal am naa mbégte bu baax lan ngay tàggatoo mbokk internet. waaw maa ngi lay nuyu di la bëggee rek naan coowlu Sénégal di ngeen dellusiwaat ndax làmb ji bu jeexee li ma wax dinaa ko tegaat sama loxo pour mu gën a leer. Balla Gaye dina daan sa jëli bëri waaw maa ngi leen di nuyu di leen bëggee di rafetlu seen liggéey di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen jàmm jaajëf. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.